feeñoo boo xam ne bu jaam ba xamul feeñu ga ak ca lam ko feeñoo du ko jox xàqam du ko jox ormaam te lay manqué kon ca jaam ba lay manqué te dana ko xañ loo xam ne bu fekkonte ne àgg na ca mat dëgg-dëgg anaar dañ ko nattee loola dana ko jëfandi loolu tax na yàlla bëggul doomu aadama nag dara moom ko bëggul lu dul moom rek muy boroomam kon li mu fekk ci àdduna na ko jox xàqam rek teg ko fu ko yàlla teg moo di sant nañ ko na ci jëfe nii na ko yéwénal ngir warmaal yàlla waaye bu mu ca aj mukk xolam bu mu ca aj njëriñam bu mu ca aj mukk ak muccam bu mu ca aj daraam ba ci garab yi nga xam ne moom lay jëfandikoo mu di ko faj bu tawatee na xam ne lii coobareel yàlla la àndal yàlla ci def xikkam bi moo tax waaye bu mu ca aj mukk ne lii moo koy wéral na xam ne rek nag sabab la ndax suñu borom dafa am ci kiiraay yi mu yiiroo ba jaam ñi xamuñu ko kiiraayu sabab mooy lépp loo bëgg a def am na lu koy waral am na noo koy defee la nga koy defee nag doomu aadama moom loola rek lay daal di gis ne moo waral lii ne ci boo daggee bopp nit ki wala nga fetal ko wala nga cor ko jaasi mu dee googu da ngay daal di ne li ko waral mooy jëf ji ma ko jëf loolu sabab dong la mooy aada ji suñu borom jëf leen teg doomu aadama ngir ñu mën a tëral sharia ngir mën koo àtte ëllëg waaye li nga xam ne moo am asar mooy jeexiti kattanu yàlla dong moom la sëñ Tuubaa di wax ne wala fi nee na dara du jeexital amul dara lu am jeexital ci dara fi asarin ma nee na loolu li mooy lii nga xam ne moom la ñu wóolu ne mooy li am amul dara loo xam ne mën naa waral dara lu dul yàlla rek coobareem mooy li waral loolu nag xam ko ak mos ko du benn xam ko ci sa xel rek mën koo wax wala ñu wax la ko nga nangu ko bokkul ak mu nekk ci sa xol nga xam ne lii dong moo mën a nekk ci sa xol sa xel mënu la xalaat leneen loolu mooy zawq bi nga xam ne da nga koo mos muy sëggu kooku mooy àgg ca martaba ba ci kaw tere yàq boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku rey picc sa gën a tuut picc mi gën a tuut nga rey ko te fekk na du aajowoo da nga koo rey rek ngir po yomal xiyaam picc moomu ci boppam dana yuuxu fa baatam joti naan suñu borom jëmm ji de reyoon na ma te ba may rey kat benn xaral taxawul maanaam benn aajo taxawul lu dul fo rek moo tax mu rey ma laaj ko nag ci lan la ma rey kon li ma waxoon ne suñu borom neenalul dara te war nañoo sàmmonteeg kattanam gi ndax lépp lu am dafa am anam gu mu ajoo ci yàlla ak anam gu mu ajoo ci jàkkaarloog doomu aadama kon bi ko doomu aadama bi jëf daf ko war a jëf ànd ak warmaal yàlla ànd ak itam ak xam yooyu yëpp bu amee ndax sabab yi nan la ñu sere a sant ñu jëfe ci ay sabab ndax yàlla bi mu sàkkee sabab yi te nammul sabab yi lii yëpp bàyyi leen dal di wàkkilu rek ci ne yàlla mooy jëf kon du ñu sàkku dara bu yàlla namee nu am daanu am bu namee nu ñàkk itam jëf duñ taxa ñu am kon yàlla bi mu sàkkee sabab yi sant na jaam yi ñu jëfe sabab yi waxtu woo xamee ne lor ñëw na nit ki lu mu gëm yàlla lu mu àgg ci boromam donte àggoon na ci ñu yëkkatil ko jeexiti sabab yépp ba mu xam ne dara du def dara lu dul yàlla it war na wattandiku dafa war a daw mooy yajibu alfiraaru min qadarin li axara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yàqin moo ko ëppalee sax malaayika yi waaye sabab yooyu la daan jëfandikoo benn sàmm dafa mës a ñëw di ko ziar mu ngi waroon gëléem ba mu dikkee yéesal gëléem bi ci buntu kër yonent bi daal di koy wàcc noonu rek waaxu di dugg ci kër gi yonent bi gis ko ne ko sa gëléem bi nga wàcc nag mu ne ko dénk naa ko yàlla mu ne ko sama doom na nga tënk sa gëléem gi bu dëgër ba noppi te nga dénk ko yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man